يا من خطابي إلي وعدا إنك ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة والإفادة والسمع والبصر والكلام يا مايا بالمنتهى علامي إنك قادر مريد عالم هيل سميع صدر المظالم أنت بصير متكلم الجذب لي كتاب المجيد فالجذب لك بالابتلاء نفسي يا من كفاني سلم النفس لك بلا سراك الماني والمعنويات بلا ماني يا فاعلا بإذني يجري الخدر لخير أحمدي كزازوت القدر بجاي أحمد الكريم العلمي يا من بي علمت ما لم يعلم يا ذا وجود وبقاء وخدم للأرض والكرسي خذني لدم الله جفل لا إيمان لي سبلو من جنب سب جام لegi doonu jombulu xam nga li may jompul yow tibbal ma tebul ma jompal jeexaloo ñoddil ma yokkal ma fan wi ba mu way jéggal ma buntu ya yaa yor siinu dumi bil ma wallahi man dolli ko naa dig woolo akuk rafet jortu ba far wakiilu way wi danaa si boole ay tagge ki ñaan ndax yàlla boole ñu musal ni si kañaan way wi danaa ko defi buntu buntu xibaar ya bokkul ku ko diglu sant buntu bu ñëw ngeen fàtte buntu ba wayoon te mooy xibaaru li fi xew ak la fi woon mbirum Sëriñ Fallu diggam ak